Hayo, Uroso, Cynic. Yo, what up, brother? From Senegal to Zimbabwe. Much love from Zimbabwe. su mu noon delluwaat ginnaaw nekkaat gone gu ndaw may fàttaliku démb ba ma nekkee xale di daw ñi di ma bot seen ginnaaw yaay di ma tëral may saw seen kaw ngay nekk dootoo bëgg màgg ba faw dañ lay damp doo ma sa xiif ndax da ngay namp da ngay nekk buur dafay mel ni yàlla moo la samp ñaari at lañ si teg nga commencé mën a xamp du lu ñuy wax lépp ngay ajj ndax dañ la koy bamtul dootoo jànkoonteel danger parce que dañ la koy moytul amatul ndax yaa ngi commencé am 18 ans yombatul mënatuñ la contrôler à chaque instant ba ngay commencé jaawale hiver beeg printemps da ngay fare si asamaan si wadd dinga ko téye à temps suñ la redressé wul fa ngay deewee ndax si âge boobu soo deful nànk fa ngay réeree lu la munti dal su boobaa sa bopp ngay mere ku xamatul fu ngay aw léeg-léeg nga dellu fu nga jógee sinon nga réer ba faw dootoo si génn soo si jógee sa takkandeer doo ko féete kaw sa suuf lay nekk doo ko lalte dafay gën di yokku soo ko jegee fu ngay bàyyi xel lay seey si ngay gis sa fay si ngay xam loolu leblee lañ lay fay ñu dëng nga bindoon sa life si fay mi ngi tàkk c'est trop tard xam nga ni dootoo ko mën a fay. Life was a mystery. As a child I explored. I heard symphonies from birds taking flight as they soared. When a stick could be a sword and a brick could be a car. Imagination shaping things beyond what they truly are. Last born I was adored and never ignored. Like just for being alive I deserve the reward.